What up guys sama gars yi sama gars yi bëgg naa leen man tey boo fanaan li xool nelaw ma sax mais vidéo bi dama koy prise quoi waaw laay toog ndékki ba pare nag soo ko dem tëdd nelaw na xëm bon tey li may def mooy bon tey damay wax làmb ji quoi maanaam ñu fi dàq tuus ñu fi dàq bëre ñi feesal stade ñi dul feesal stade sama gars yi noonu gars yi jekk ci géew ñoom noonu quoi léegi après yéen yéenay voté Israël suuf da ngeen commentaire ngeen voté ngeen ne mbër mi moo dàq lii mbër mi moo dàq lële tu vois mbër mi moo dàq et cetera noonu lay demee yéen am seen moo di bëggee ñëpp sama coiffeur gasal waa gis nga Mamadou Gassama bi yéen am seen pes côté bi saxal digg bi nga ni pes côté bi saxal digg bi sama gars yi bon mbëri fi dàq bëre la ñuy joxe quoi dañuy lim mbëri fi dàq bëre si làmb ji après ngeen voté ne kii moo dàq bëre si làmb ji premier Balla Gaye day ñëw ñu dàq bëre si làmb ji si la bokk bul sonn day bëre ba karaw bi bëre waaw Balla moom vraiment loo ko mën a wax xam ni làmb moo ne ci yaramam quoi da ko teel bu doon joueur ma ne moom mooy Ronaldinho dafa teel a jël mondial dafa mën a bëre deuxième da ngay indi Modou Lo mën na bëre trop waaw gëree la quoi waaw Modou Lo bëre sax Eumeu Sène la gars yi jëkk d'accord parce que bu jëkkoon daa nañ ko laam-laame naan xarañu la këriñ laak nii avec mot d'avertissement mais contre Eumeu Sène dafa bëre waaw bëre bu neex waaw Modou Lo day ñëw Eumeu Sène day ñëw waaw Eumeu Sène day ñëw parce que mbër la Eumeu boo saanee nu mu def kële nu sax nu mu def su lay doog Holyfield non mbot moom ëpp na loolu gars yi dañu ko teg waaye Eumeu da ko mbot dóor gauche droite xam nga gauche droite yi mu laawoon Balla Gaye jàpp ko tag ko bu la ko dóoree boo jëndaxee rek mooy loolu jàpp saa yi mbot ko mbot bu rafet donc Eumeu day ñëw Balla day ñëw Modou day ñëw Reug Reug day ñëw champion Reug Reug day ñëw waaw parce que Reug Reug lu muy def góor koy def quoi dem si séeréer yi daan leen olof yi puuna yi ñëpp lay def daan leen champion day ñëw géew donc Reug Reug moom mooy vrai champion parce que dafa mbapat ñëw daan quoi prouvé ñëwaat ci arène bi jàppay Elton dóor donc Reug Reug day dugg kon am nañ Modou Lo am Balla Gaye am Reug Reug Moussa Ndoye day ñëw lébu la ba Moussa Ndoye temps mi ngi ci faru yàlla ko yàlla fal cat ñu dàq bëre moom da ciy dugg quoi tu vois après ak ñu xool ci boy Pambay mën na bëre trop Pambay mën na géejawaay Quench boy mën na bëre tu vois boy am nañ ci ñoom yaakaar daal isfil waaw am nañ ci ñoom yaakaar léegi ñu ñëw ci mbëri dàq tuus barke sëñ Bamba tey dëkk bi toj sama gars yi na ja dafa leen ndëkki boy dama xiif balaa maa tëddi mbëri dàq tuus man ñi laa jël non waa Pikine nag xam nga Pikine nag gars yi waa Pikine xam nga ñoom Pikinité bi dañu kii Ama Baldé day ñëw si tuusam barke Rasulullah tuusam rek jar na 7 millions Ama Baldé mais Ama muy bëre Boy Niang tuusam jar na 87 millions parce que Ama muy bëre rek day show isfil kii nu mu tudd sax Modou Lo tuusam tamit neex na mais ñi la ñoo gën a ngiw la quoi Ama Baldé ak Boy Niang Bac Seras dafa nekk ci tolof mais ku mënoon tuusa ngoog Naaru Sogas day dugg dafay si meilleur tuuskat yi dafay bokk mobile tey mobile la gën a dee jëm man Naaru Sogas nag yëri naar bi bu muy jëm moo may rey da koy jëm dóor ko bu ndaalu Naaru Sogas day dugg isa yi boo xoolaat ay wala Eumeu Sène tamit mën na tuus trop Yékini tamit njugam bi neexoon na trop Paul Maurice dugam bi neexoon na donc wata leen ñooñu moom mooy Balla tamit tournée bi dóor nii non Balla dof la woon Balla bu daan mais Balla nag léegi day tournée géejawaay teere ji parcelle Balla tournée bi foog nga entraîné waat ko de donc ñooñu ñëw si maanaam côté tuus waaw ñooñu lay ñëw Sa Thiès mën a tuus mais Boy Niang ay maa ngi fàtte Trakinda kala nag Siteu moom tuus la gën a mën sa nga bëre Siteu sa combat yi pass da nga tuus ba stade bi yëpp kontaan barke sëñ Bamba chorégraphie ngay dóor non Siteu mën nga tuus quoi vraiment non il est bien donc ñooñu mooy tuuskat yi quoi ñooñu après ngeen voté Balla Gaye Modou Lo Siteu Boy Niang Ama Baldé mobile isfil kii Tarkinda Paul Maurice Bac Seras ñooñu lañ koy jox parce que ñooñu vraiment bàyyi ma ñëw tamit tuusam neex na quoi bu dee di bëre tey day dee bàyyi ma ñëw di soof na léegi ñooñu ñëw si meilleur tuus léegi ñu ñëw ci mbëri nga xam tey ji maanaam mbëri yooyu dañoo jekk ci géew quoi bu ñu solo ba pare da ngay bëgg tellement seen lépp làmb la quoi tu vois léegi mbëri jekk gën a jekk si géew non Modou day ñëw Modou bu solo ba diw poudre bi rek cootul tey kala ndax Modou Lo dafa jekk day ci géew donc moom Modou day dugg foofu noonu léegi bu ñu paree ci Modou dañuy dem ci maanaam Tapha Tine tamit am na loolu ay dina nice Tapha Tine am na loolu quoi géew bu taxee ba kii jantal booy la moom dafa jekk ci géew guy gi day dugg foofu si meilleure présence physique bi si géew bi nii parce que guy gi bu takkee bàyyi affaire yi càmbar noonu deretu mbër bi day wax donc am nañ guy gi am Tapha Tine am Modou Lo jekk na fa trop tu vois moom jekk na si kii trop Balla bu njëkk ba pas Balla bi waxuma la Balla bi ñëw biir bi la nga Balla bu njëkk bi daan taxaw ba 15 naw baade taxaw gis fi muy teen bu leetoo loolu jaroon na 87 milliards donc Balla moom jekkal na loolu ci géew quoi tu vois ma xool beneen mbër gën a jekkati ci géew tu vois waaw parce que boo tey mbëri nag ci bi jekko am na daa mbëri ñaaw nag mbëri yoo xam ne kenn xamul lu ñu loolu dañuy mën a am biir ba am 2 mois wala Sa Thiès jekk na ci quoi géew mais Sa Thiès moom du takkal téere Eumeu Sène moom mën na jekk ci géew mais moom amul lu décoré yaram bi quoi Eumeu dafa simple trop donc foofu daal dañuy jël Modou Lo
jël Balla Gaye bu njëkk ba tu vois jël Tapha Tine ma xool ak kanati booy kan moo si gën a jekkati ci géew nii affaire noonu quoi caat ah kan guy gi jekk moo farate sama boy la moo jaay dégg xale bu ndaw la guy gi nee na ma guy gi donc ñoo xëccoo meilleur jekk ci géew léegi ñu xool mbër yi gën a ñemee entraînement mbër yi gën a ñemee entraînement dañ leen di xool bu ñu xoolee Modou Lo bu taxee physiquement dafa ñemee entraînement Tapha Tine dafa ñemee entraînement Ismaïla mobile dafa ñemee entraînement doomu daangu dafa ñemee entraînement ma xool Laye Pythagore ñemee na entraînement moom it dóor ko la Tapha Tine ñemee na entraînement Balla bu njëkk ba ñemee na entraînement mais dafa xaw kii Sa Thiès ñemee na entraînement tu vois Quench Boy ñemee na entraînement moom tànk yi fees dëla leen léegi bu ñëwee ñu ñëw si mbëri daax a xeex coot day kala tax mbëri nga xam ne boo xool boo war a bëri ak ñoom xool dama say mbokk ñu ay pël ñu kort leen tagg leen mbëri bi daax a xeex da ngay ni Moussa Ndoye dafa wane xeex léegi fu mu ne nii Tapha Tine dafa wane xeex yaa ngi dégg li ma la wax Ismaïla maaleykum salaam Tapha Tine dafa wane xeex Moussa Ndoye wane na xeex Ismaïla Balla dafa mën a xeex parce que contre Gris Bordeaux dafa maaleykum salaam contre Gris dafa naa day ruux mais jëlee Balla day xeex Modou Lo day xeex ma xoolaat xeexkat yi ana ñu waay xeexkat yi am na de foo may xeexkat am na tàppet nag Ismaïla Modou day xeex Balla day xeex Tapha Tine day xeex Gris Bordeaux day xeex Papa Sow day xeex mais day gaaw a rëpp mais tamit day xeex tu vois donc ñooñu moom ñoo daax a xeex quoi ñooñu di leen jël ak Malick Niang Tapha Tine Modou Lo Balla Gaye Ismaïla Baye Mandione day xeex parce que moom day kor bu koree bu ay Balla Baye Mandione ak korom waaye bu la koree rek am problème ñoo jël loolu noonu léegi bu ñëwee ci mbëri ëpp public ñiy dere ñax boo leen tëggee doo perte day fees del loolu moom jarul sax ñuy wax Modou Lo la Balla Gaye Ama Baldé Siteu ak Boy Niang boo leen tëggee stade bi day fees Bombardier mooy roi des arènes mais mooy loolu du drainer public Yékini tamit daawul drainer public Gris Bordeaux du mooy drainer public mais waa Fass ñoo am public Fass ñoo mën bëri mais du Gris Bordeaux mooy kii public léegi combat yi dàq ñi koy bëri ñi xam ne boo leen tëggee combat yu neex ngay am foofu Eumeu Sène day ñëw tu vois parce que Eumeu Sène moom combat am Ismaïla day saf combat am yëpp day neex Ismaïla moom jël yu grave léegi Tapha Tine tamit combat am day neex gis mu daanee Yékini Junior tamit combat am day neex Ismaïla ñooñu moom seen combat day neex carrément Balla Gaye combat am day neex Gris Bordeaux combat am day neex Moussa Ndoye combat am day neex Modou Anta combat am day neex Lac Rose combat am day neex waaye am na ñoom tamit seen combat neexul ñooñu laay tëjee nag ñi nga xam ne ñoom comme Garga Mbossé amuñu fleur te seen i ndëkk soxor na mënuñu sax am ñaari kaar seen bëre moom daal mooy la ngay mer Lac de Guiers sa combat du neex ma xoolati kan Lac de Guiers waaw Boy Niang fa la rek sa combat neex mais tamit da ngay défensif trop sa combat bu la défensif toppee moom du neex quoi da ngay xaw a teg xel Boy Niang pour kii loolu quoi combat bi gën a am show mais ni ngay bëree parfois da ngay denc trop Bombardier gëree la mais tamit combat am dina neex mais parfois tamit moom tamit bay bi dafa des quoi moom it du feesal stade quoi loolu tamit da ciy am problème quoi combat am moom it bu mooy roi des arènes mais bës bi dafa des donc sama gars yi da nga yemale fii li partie 1 bi la beneen bi di ñëw nag